sont des maladies évitables, mais un obstacle à une bonne performance. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Adama Ndiaye, délégué de quartier bu Guinaw Rail, quartier Guinaw Rail fii ci Khombole, porte-parole des délégués de quartier de la commune de Khombole. ñuy jubal bis bu mag bu rëy bu am solo ci ñun population Khombole ak ñi dëkkul Khombole mboolem koo xam ne nii sa doom mi ngi jàng ci école Ibrahima Ndiaye bii muy bis bi ñuy def lancement officiel de la lutte contre les maladies tropicales négligées ñu tudde ko MTN. dama ciy woo population bu Khombole gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax loolu bis bu mag la ndax dafay nekk njariñ ci sunu doom yi ndax bu doom yooyu ñu leen di jox dana leen aar ci yenn feebar yi nga xam ne nii mën na dem ba jaxase seeni xel ba seenum njàng doxee ci yàqu. kon nag mu nekk bis bu mag bu rëy boo xam ne nii bëgg nañu daal askan wi yëpp fekke ko mu tolloog ubbite gi nga xam ne nii ci la ñuy defaraat école Ibrahima Ndiaye bi ba mu taaru ni mu war a taaroo. kon une fois de plus maa ngi ciy woo population bi yëpp ñëpp maase wu à partir de 8 heures ñu tase fii ci école Ibrahima Ndiaye pour sa màggal bis boobu. wax ni comme dañu choisir sunu école bi di Ibrahima Ndiaye pour le lancement de la journée contre les MTN mooy maladie tropicale négligée donc ma ci woo sama mbokku directeur yëpp ak mbokku parents d'élèves yëpp parce que loolu honneur bu ñu defal la pour le 8 quoi le 8 octobre 2025 donc di ci woo ñëpp di wax ni maladie tropicale négligée yi lépp luy garab yi koy combattre bu nu koy jox loolu pour sàmm wér-gu-yaramu élèves yi la donc état di gouvernement du jël ay garab yoo xam ne muccul ayib di ko jox ay suñuy gone loolu du ko def kon na ci parents yi dalal seen xel gunge xale yi daal di leen dalal seen xel ñu jël ko parce que mën na leen a dimbali ci seen njàng bu baax a baax sinon mën na wàññi seen performance à l'école. waaw koy jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ba bis ba jàmm incha allah. lu am suñu toogaay tey mooy dañuy waajal journée de lancement du déparasitage fii ci école 4 le 8 octobre 2025 en collaboration avec le maire et le district. ku wax nag déparasitage wax saan ak lu muy gàllankoor ci xale saan dina nëxal comme lu mel ni nëxal xel. lu mel ni anémie lu mel ni biir yi metti ak taayal kon di def appel parents d'élèves yëpp ak population Khombole pour ñu ñëw fekkee journée de lancement bi bu ñuy waajal ci bés boobu am importance bu ñu ubbi tey jàng tey ñu ngi rafetlu ci choix porté sur Khombole par le ministère de la santé pour xeex jàngoroy saan fii ci Khombole kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah le 8 octobre tombé ak ubbi tey jàng tey à 8 heures ci école 4 bu Khombole merci beaucoup. nag ne tey jii dañuy woo waa Khombole yépp askanu Khombole ak li ko wër ndax kat dafa am lu am solo lu jëm ci mbiru wér-gu-yaram ànd ko ak éducation ñu couplé ko par rapport ak engagement suñu maire mu appuyer sa commune ci ngiru wér-gu-yaramu xale yi jëm ci kaw ci kanam. ànd ko ak le district sanitaire de Khombole particulièrement le médecin chef du district docteur Matar Ndiaye ànd ko waa mënuñu wax district te waxuñu waa DRS direction régionale de la santé ak le ministère de la santé ñu ciblé nag fan muy quartier Kër Makodou mercredi le 8 la ñu bëgg a def journée de lancement ñu koy defee fii Khombole ci école 4 école 4 située au quartier de Guinaw Rail ñu war fa déparasiter bépp élève boo xam ne yaa ngi fay jànge ca classe nag bi ñu gën a jël muy classe CM2 déparasitage buñ koy càmbar ci wolof mooy jox garabu saan ku ne xam na ne saan dafa bokk ci li ñu naa les maladies MTN mooy maladie tropicale négligée tur ba nag daal dina koy définir muy jàngoro yoo xam ne dafa nekk ci suñu gox-goxaan yi ba pare nag ñu xaw koo sàggane ñuy woo parents d'élèves yépp ku ciy ñëw ci bisu ubbi tey jàng tey muy tombeek àllarba incha allah 8 heures na nga ànd ak sa doom jàpp ci loxoom ñëw te waajal ko incha allah
dinañu def ubbi tey jàng tey mais dañ koy coupler ak ngiru wér-gu-yaram jox leen garabu saan boobu. tey nag dañoo amoon benn lancement bu ñuy def ci par rapport ci programme MTM ci ministère de la santé et de l'hygiène publique moo ñu yónni jaarale ko ci programme national MTM tey ci jàng tey ubbi tey ñu bëgg ci profito xeex jàngoro yi mooy jàngoro MTM bi ci jour boobu nag dañoo def benn lancement bu ñu organiser pour déparasiter xale yi pour ñu xeex feebaru kii bi saan bi nga xam ne dafa sonal xale yi te day am ay conséquences yi nga xam ne dafa néfaste ci ñoom ndax saan bu jàppee xale da koy tere lekk normal ba pare day anémie à tout le temps ba pare lu bari day nelaw ci classe yi moo tax ñu profité ci ubbi tey jàng tey pour xale yi mën a jàng bu baax ñur boobu nañ profité xale yi nga xam ne dañoo am juróomi at ba fukki at ak ñeent ñoom lañ ko nar a jox journée de lancement la parce que day amaat ci yeneen école yëpp dañoo bëgg profité ci école bi tey ñu jox leen comme niñ ko waxee rek incha allah le 8 octobre ñoo ngi leen di xaar ci jouru ubbite école bi Guinaw Rail ci école 4 ci ndigalu ministère de la santé et de l'hygiène publique ak seen maire Xombal Magay Boy ak suñu docteur Matar Ndiaye li am solo mooy ni ñu koy waxee rek fagaru moo gën faju noo leen mën a ñëwee ñu faj leen rek incha allah merci beaucoup. Les MTM sont des maladies évitables, mais un obstacle à une bonne performance.